mu la neex defal. baax yaay ko tuuti. ah. yow yaa nuyuwul. ah kon waaw. waaw maa ngi nuyu ñëpp mu leen fàttali mën ngeen télécharger seen application des médias. Oui. sur Play Store wala App Store. Sénégalais yi. am na ku ma yónnee message tey ne ma xoolal xam nga Adrien Diop mu RTS ma. Adrien Diop moo nekk tey moo nekk CEDEAO. moo ñëw plateau bi. man mii. doom jee fi taxaw tey. dégg nga tey moom doom jee fi taxaw tey. terminé yéen kaay ñëw ak ñun ci. le grand-mère li mu doon wax léegi. morgue yi buuxante. bari na de. ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk gestionnaire u morgue yi ci boppam wax nañu. parce que Pape Seck nee na rythme mais levée du corps levée du corps levée du corps levée du corps yi léegi ni mu tulleeg male maanaam day taal. Ahmed Ba nee na ñoom fi mu nekk nii dañoo débordé pour morgue yi nii. débordé. Moustapha Cissé nee na li nekk ci morgue ci ay doomu aadama yoo xam ne dañoo faatu ëpp na. waaw ay journal bi nañu Macky Sall fi mu nekk nii dañ koo wër ndomba xam nga mbër lay da benn poto waroon. mi ngi nii. jëlal li. non lii dafa gàtt. fallait ma am loo xam ne daf may sut wala ñu tolloo pour moo wan nit ñi lan mooy wër ndomba. demal kii ko yow Mambé. station physique. non grave. dañoo vacciné wu nag ñun. non grave. dégg Macky Sall nag lii ko wër ndomba. corona gi ne la. benn. ñaar corona business. ñaar parce que entre le corona et le corona business. dafa am différence. am na ñoo xam ne instant bii. ñu ngi dund ci koro gi. business. ak inondation yi. bu sañoon du jeex. tepp la def démb réew mi yëngu. looloo tax Macky Sall korogee ko wër ak corona dil ak inondation. nag Macky nag fi mu nekk nii nag corona gi daf cee war a wax. li may wax Matam démb ñaari doomu aadama dee nañ fa ci ndox Ouest Foire mi ngi ci biir ndox mi. Walfadjri ñëw ak ñun ci Mamour Cissé. nee na Sénégal daal magum dictateur moo ko war a jiite. lu raw dictateur ab despote. baatu xeetu yaayaa am nañ ko wala amuñ ko. baatu xeetu yaayaa. c'est question. la question. voilà ñu ngi despote wala amuñu despote. la classe way. kii pour répondre. Birahim à la question non. Birahim dafa réviser ay leçons. oui Adrien Diop oui. On va y revenir tout à l'heure. oui le grand-maire oui le maire. de la ville de Rufisque oui. bi doon def cours bi ñëw ma woon de. ah tu es dama absenté woon. donc on est obligé de. donner la parole à Birahim. dégg Mamour Cissé nee na. ku rey nañ la rey. te gis nga élection locale yi day dépendre rek ci màggal Touba gi. ci réussite màggal Touba gi. élection locale yi di ñëw. waaw loolu la wax de. élection locale yi moom Mamour boo bëggee dégg dëgg moom. ci nii ak ci nee bëgg bëre bañ bëre. dafa leer gis nga Birahim ñëpp taxaw fa. gis nga Macky wanewul lenn luy wane ne day aj élection yi. ministre intérieur am dem na xooli commission yi. commission kii. lancé nañ date yi 31 14 contentieux bi génn na. Macky dajale na barki démb njabootam gi pour wax leen affaire locale yi nan lay demee ak les stratégies. gisoo ba léegi fu opposition bi. ak seen wax ji ñoo wax naan waaw liste unique lii ak lii. gis nga xëj na ci biir localité yi département yi. mais ñi tax ñu naan grand yi non dañuy déglu grand yi ci kaw bañ pare ñan ñooy grand yi. ay PDS ak ay. non ñuy grand yi laay dañoo waroon waxtaan seen biir. ñuy grand yi. ñoom Karim. Khalifa. Malick Gakou. Papa Diop. ñoom la Ousmane Sonko. waa ñooñu daje nañu. ku ci bëgg a xeex sa gox bu yóbboo nga takku. taxaw proximité xam ne Macky dafa pare de. baax na. box ba bi li ñëw ak ñun ci. Diouf Sarr day porter plainte docteur Niang bu suma procureur bind nañu ko ndax matériel public bi ñu doon wax ne dañ ko fekk ci ay clinique privée. waaye avenir Sénégal bi ñu bëgg nee nañu mais enquête la ñu war a def pour wër ndomba ñi nga xam ni ñoom la les coupables waaye ñi nga xam ni complice lañu ak ñu jënd alalu sàcc di receleur ngi nii ministre de la santé nag ñoom li ñu leen di sant fi mu nekk nii xam nga mooy lan yow xam nga lan lañ lay sant anam gis nga yow Diouf
moo nga génn wax publiquement waxuñ ngay jël say ay cadre ak yooyu yow la waa Sénégal avenir Sénégal bi ñu bëgg nee nañ nga génn nga wax public comme ni nga jàkkaarloo ak man nii. waaw te Diouf sax nag photo bi yow lay xool nag. non man lay xool. solennellement. waaw man ngay xool. yow lay xool. un regard solennel. aywa joxoñ borom junni question yi. borom joxoñ jaagi noonu. dégg nga loolu. waaw kay. Sud Quotidien ñëw ak ci troisième vague baa ngi nii hôtel yeeg restaurant yi. affaire fi mu nekk nii métti na nag. Europe. non métti na. ñoom ñii. non métti na métti na. restaurant yi de. hôtel métti na gis nga El Hadj Ndiaye secrétaire général u syndicat bi leen jaboote nee na gis nga mbas mi daf leen wan na leen carrément ne leen neexul ba neexul mais moom sa bopp a gën lépp indépendance. ah oui am na dëkk yoo xam ne ak la fa mbas mi di nekk yëpp ñoom ña ngay dund nice good fine. tranquillement. tëj nit ña te teewul nit ñaa ngay lekk añ réer ndékki. gouvernement ba fayal leen gaz fayal leen courant. fayal leen ndox te ña nga tëju. waaw xanaa ñi ñoom moom seen bopp. dégg nga loolu source a ñëw ak ñun ci docteur ñaa ngi noonu. nee na benn xeetu waxet la def mouvement xalifa président bi nag ki war a remplacer ndem si yàlla gi moom danañu ko xam. dégg nga loolu ñi nga xam ne ñoom ñoo fi yor wàllum oxygène na ngelaw lii ñu nooyi jàppal ne gouvernement bi da leen a réquisitionné. maanaam buggaan xëy rek ne nu yéen ñëpp samedi ak dimanche mooy seen noppalu. léegi da ngeen waaye élection obligée ñëpp ñëw leen. est-ce que loolu waruñu ko woon def ca njëlbeen. médecin après la mort wala médecin après 1500 morts. doy na waar. Le Soleil yéene kaay ñëw ak ñun ci ministère santé weddi nañu ci li ñu wax ci matériel bi ñu jaay ba pare porter plainte Amath Diouf mooy directeur des infrastructures des équipements et de la maintenance nee na loolu mënta ne. non pour équipement yi ñu jënd nii mu mujj nekk ci privé bi. loolee mënul ne te ki tuumaal di docteur Babacar Niang dana indi nag ay preuves. dégg nga loolu. réew mi quotidien nañu Bass Gueye saisir nañ ko moom xaw ma fan la nekkoon Bass a ngi. dafa voyagé woon non. xaw ma ci dara. man day Bass dama koo xamalul lu bari. aatu moom pétrole beeg gaz bi ci laa pare ci ay mbiram. Basiro. dóor ay plainte indi ñëw mu ñuy génneel ay ñebbe. université gestion commune. ay ñebbe. mi ngi nii. non da ngeen xaw a niroo nag. Ahmed vous avez la même coupe ndeysaan. ñoo xaw ni ci de ñoo fi manqué. quelle coupe trophée. bopp. yaa sama bopp bi ngay tëkkaleeg bopp Bass Gueye. mais moom ndel fondang la def. te bi dafa ñàngal. deful ndel fondang. à vous de juger ngay laaj. ça c'est toute la vie. c'est que yas na moon naa ko de yas. mais bàyyi naa. non pour leen. yow mën ngay tëkkaleeg Bass. non dama ne coupe bi mais tëkkalewu ma la ak mooy yow tamit. del moytu di ma jege del taxaw fële del moytu taxaw. yow yaay sëtu yonente bi nekkoon du yow. bàyyi naa lépp lu ma jàppoon. Le Quotidien yéen kaay ñëw ak ñun ci gis nga ko mi ngi nii. gis nga ñi ngi nii mbirum oxygène moo doon wax léegi ni le ñi yëngu ci wàllum gaz yëpp léegi ne dugal nañ leen ca comité national de gestion wu épidémie gaa yëpp dañuy ñëw de leer laa la wax. L'Observateur ñëw ak ñun ci Macky général la boo xam ne heure yi waroon na fekk colonel yeeg commandant yeeg brigadier yeeg soldat yeeg ñëpp dar ko waaye ab général la boo xam ne daa wéet. non Macky Sall amul soutien ñi ànd ak moom waa APR seen poos seen biir moo leen intéressé ñu bàyyi ko mu ne cundum. pourtant mel na ni mi ngi woote nii de woote woon. loxo yi doon la fi ne ñoo koy wéetali dara ne wut wallaay deseetul lu dul ñaari loxo Macky desewul lu dul lii lii daal ci la dëkk loxo la dese la ko warul yëpp dem na. ñoo koy woon ni waa këram suñuy woo te ñu ne ko kenn dégg léegi loolu moo tax Abdou Karim Fofana nee na gis nga opportunisme politique. Rambo. Mimi sax dem na. sa gannaaw. Mimi ma ko doon wéetale ak tërë ba dem na. waaw moom it. déggoo ma de xanaa Mame Mbaye Niang moom day dem front moom. waaw parfois am ay xeex bi de. dégg nga waaye gis nga loolu nag vraiment tamit du ngor daal loolu du ngor journal bi nee na bu dee teraanga ay ñoñam bu dee front cundum Cheikh Yérim Seck ne gis nga rayante bi am biir APR ñoom moom lañ gën a tal que défendre punkal mi dëgg la ku ci nekk fi mu nekk nii yaa ngi jàkkaarloo koo xam ne yaa ngi rayante ak moom nooy talee di défendre keneen te yow yaa ngi encaissé ay coups yow laay waxal professeur Moussa Diaw ne nag coow li ak fi mu tolloo guerre bii am ci réew mi koro gi xàccandoo dóorandoo rek moo ci mën a génnee punkal mi
waaye yow Birahim ana alliés yi. les alliés du président Macky Sall. toujours dans un silence boo xam ni profond ñoo raw nelaw ba yandoor yow di nga gis ay PS ak ay AFP. ñu nelawaan. waaw nelawaan lañ naan. nelawaan voilà le mot. nelawaan. Il y a 4 points de plus pour le prochain. Merci professeur. Oui, merci Yass. Merci. Merci Yass. Nelawaan. Ils ont bu des. nelawaan. Merci beaucoup. Libération yi ni kaay ñëw ngi ci Amidou Sidibé mii nag moo naanul nelawaan. waaye kii yëngu. naanul nelawaan de. mukk ci àddina. aywa moom dafay kii Abou Kama. ndekete waa ji tuddoon nañ ko fi tamit. dara siiwalu leen nag lu dul. presse en ligne yi nga xam ni sëriñ ñu jël. ñii naan gis nañ ab ministre buy dee fii ak 2 weer woykat bi am na journaliste bu mag buy dee danaa xar géej dinaa rendi mbas meeg danaa. muur asamaan si. wax loo néew yi. yéen la ñu war a wax leen ne leen dinañ. tey si gànguleem rek. non moom bay bu ci jaar. tey si la wax day rafet. gànguleem. dégg critique yéen kaay ñëw riposte baa ngi nii oxygène bi. ma ngay nooy defante gi mais xoolal 18 morts encore. delta bi daal boo bëggee dégg fi mu nekk nii. kii. évidence yéen kaay ñëw ñun ci Koungheul. nee nañ Socé Diop yoon lañ tonn pour local yi Youssou Diallo nag ma ngay woo Mary Teuw Niane ak ñëpp ca Ndar ngir ñu booloo Abdoulaye Diouf Sarr moom fi mu nekk nii delta baa ngi mel ni suuf si yëngu ci moom xam nga tsunami Diouf tey li nga feeñ bari na de Diouf doon Diouf non la photo voilà bu mu fi jugeeti dégg direct news ñëw ak ñun ci cadre yi démb lañ doon xas ñoom Ousmane Sonko ne ko variant la ñoom it tontu nañ tey gars yi mënuñoo musa ka mu tër bi ba 3e vague bi du tudd Macky sant Sall ak waa këram waaw cadre APR yi ñoo ko wax ñoom la te liñ bañ a wax tamit te nit ñi di ko murmuree koro gi ñoom la yorin gu bon gi Macky la ak waa këram nañ ko nangu yorin gu bon gi ñoom la seen yorin gi yëpp tappale naa fekk raay mbelle la Macky Sall ak APR ak waa këram nekkee du samay kàddu ci jamono jooju hôpitalu xale yi ca jam ñaajo ku dee jox sa morom ndax ñàkk oxygène dégg nga Dakar Times yow ñu ci lii nga ma doon wax jege ñaale Macky baa ngi ak Marème jege ñaale Macky ak Marème 190 milliards marché yaa ma neex te waa ji gañe woon na 42 milliards ci ay poto lampe yoo xam ne mooy poto lampe yi ñuy defaree kii ciment yi waaw suuf mi ngi nii directeur général PUDC Cheikh Diop journal bi da ko yónnee SMS mu bañ na du tontu doo leen tontu xool ba xam kii li ñu wax ci moom dëgg la waaw wala déet Birahim. waaw parce que am na lu ñu wax ci xam nga dañuy wax plainte. bu ñu def contre docteur Niang. mais plainte yu bari moo waroon am parce que dafa am interrogation accusation bu am ci lettre Bougane bi mais nañu leeral 16 points yooyu nga xam ne yëkkati ko te ci 16 points yooyu mais am na si ñoo xam ne xam nañ leen peut-être tudduñu seen tour directement. mais joxe nañ leen te loolu moom bu dee dañuy leeral donc. dañuy leeral mais logique pour logique gouvernement bi dafa war a porter plainte kii. Madiambal Bougane ak Madiambal direct news. kii tamit porter plainte. tout à fait. ñoom ñoo dañ leen war a porter plainte. mais Bougane moom dañ ko war a plainte moom. gouvernement da ko war a plainte logique pour logique. bu dee dañu bëgg lu leer parce que wax na ci ab ministre boo xam ne jënd na ñaari kër yu baax ay villa wax na tamit kuy gagné ay marché wu 190 milliards léegi. yéen lañ ko tuumaal yéen waa nguur gi. ñun ñaan. non nguur gi ñoo tuumaal non attends kii monsieur le maire tuumaaluñu waa D-Média waa D-Média tuumaaluñu leen président gëm sa bopp c'est différent moo samp ay laaj yoo xam ne samp ay laaj yu jegee tuuma gouvernement bi nag bu leen di attaqué nañu dimbali ba nañ ñu fi baax te bàyyi di tëj rajo beeg télé attaqué waa gëm sa bopp waaw kay la kii il a 2 casquettes patron de presse sale ak le politique de l'autre côté comme Macky rek c'est un chef de parti et président de la république kii nag li mu leen wax dem leen ngeen lijjanti koog moom te bañ. dëgg te boo leen ko plainte it fii lañ koy demee. ñu yoon new si de waaw. dëgg loolu dëgg nañ ñu dimbali. moom nii nag dañ koo war a wax ne ko li nga wax. foo ko teg xam naa da ci am lu ko leer naa ñi rek. mu ne. daa am lu ko ci leer rek amaana. waaw d'accord mu ko wooyee mu dem yóbbu preuve yi. dana dem lii man moom dana dem lii moom moo ma ci leer. mais di waxantu aussi ci ngelaw li du am ci mim réew de. mel ni yore na Macky Sall. dégg 24 heures ñëw ak ñun ci laaj yaa ngi nii yaas
laaj yaa ngi nii Macky Sall ak waa këram a war a delloo si seen xel samp laaj yi bëri na autorité yaa ngi nii lee mais ñëpp xam nañ ne Sénégal nan la jékki-jékki rek Birahim jël ndaara ci gestion Covid bi. waaw te kilifa yi xamoon xel. ñii dina ñëw. ne mbir mi dana ñëw. mais OMS sax waxoon na ko. organisation mondiale de la santé wax na leen ko. yëfu cuune la. ànd gësam dañuy grève. cuune la. ngay jógati. kan. waa ànd gësam. ci toog lañ dëkk. ñu fi gësamee du baax. pourtant nelawoon nañu fan yii de. non. naanoon nañ ko de. Macky moom boo bëggee dëgg moom. ministre travail heureusement nee na déedéet. am na ay entreprise yu commencé woon naan ko piqûre. waaw ba Sénélec. nit ñi dañuy bañ lu neex nguur ba tax lu ne ñu def ko. am na ay doomu aadama yoo xam ne bu ñu leen xoolee kenn du leen piqûre bu yeboo ñu bàyyi leen ñu dee xam nga lu tax buñ piqûroo dee. attention am na ñoo xam ne xëj na seen kattan attanul yéen nii piqûre normal nii sax ak perfusé boo leen ko defee ñu dee nga ne leen boo ko deful doo liggéey si ñu def ko dee say loxo bu boobaa moom njaa bu mbëkk. mais alaaji ñëw na. alaaji mi ngi nii. alaaji kaay. alaaji kaay wi. Alaaji Ahmed Aidara jërëjëf waaye bu suba ak jàmm revue de presse am dina ñëw si kanam si journal bi dañuy daal di ànd xibaar yi ak.